may soppuloo man jambe sab jaam léegi dooni jombanoo xam nga li may compul yow ti bal ma te bul ma compal jeexaloo ñoddil ma yokkal ma fan wi ba mu way jéggal ma buntu yu yaa yor seeni du bil ma wallahi man dolli kuna ak woolu agung rafet njortu ba far wakirlo way wi dana ci boole ay tagga ki ñaan ndax yàlla boole nu musal nu ci kañaan way wi dana ko defi bunti bunto xibaar ya bokkul ku ko déglu sant buntu bu ñëw ngeen fàtte buntu ba yoon te mooy xibaaru li fi xew ak la fi woon buntu bu ñëw ngeen fàtte buntu ba woon te mooy xibaaru li fi xew ak la fi woon mbirum sëriñ Fallilo diggam ak waa Makkata lay njëkka waa ba kenn du sikki sàkka danaa la walita mu yar jumaaji ak fa mu jaar nga xam ni mooy alaaji danaa la walita mu def xalifa fi zaahirin wa baatin ba foofa amaana kuy woote mbirum xalifa te soo demee diwaan turam wa defa xalifa day am jasiratal mustaqim bay aram bay ci bel jàpp ne xiim xalifa day jaday bambu soobe ngiray tarif lan faw xanan dorobe ngëneeli Yàlla def ci bi xalifa maneesu ko xam ummoo sarifa wa ummoo siddiqatun sariya harifatan mardiyatan marufa ndayam di mbokkum jaaratul ilaahi ummu xalifatu rasulillahi ndayam di mbokkum jaaratul ilaahi ummu xalifatu rasulillahi wàllu ndayam di wàllu yaari maamam ndayam di baayam baayam ay na jaayam wàllu ndayam di wàllu yaari maamam ndayam di baayam baayam ay na jaayam ma dellu wax leen mbir yu tax ngeen wuy ji Alaaji Fallu Laay jar naa nuy ji am na juma am jàkka am na marché sanci naay jendi ne leen commerce ca jamanay baayam la sancoon Ndindi tojal ni yépp di ka bay mooy dandi gannaaw Sëriñ Tuuba la sanci Aliya Yàlla fa am salaamatan waafiya ay kulemen lay baylu tooli Aliya baket ko lew ka baca tooli Aliya ay kulemen lay baylu tooli Aliya baket ko lew ka baca tooli Aliya Alaaji Fallu Laay kum woo Tuuba nga wara daw tew ji ngir bés booba baaya mata nuy soosu mbaa nuy ceebu sun loxo nooy nin faale un am ceebu Yàlla na Yàlla yokk say maqaama bi jaayi man sumaatuhu xadima amina amina wax leen amina ci darajay Muhammadul amina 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 ne leen amina ci darajay Muhammadul amina